réglé ko sama bopp. mu teg système mu teg samay stratégie bopp. loolu ak naxaate bokkul bi ñu ko bàyyee 3 heures du matin la fi jógee dem Casamance bi mu demee toog fa ba gars yi atte ko contumace ba pare. mu dugg si waat parce que xamoon na ne bu ñu ko attee contumace saa yu ko neexee rek contumace bi wadd te dindi na ko looloo tax tey ñu mujj forcé dem indi dossier Mame Mbaye Niang mais parce que dossier Adji Sarr tey bi ñu jàppee Sonko rek jeex na. te daf leen a piégé nax leen bi ñu ko jàppee mu xam ne su toogee ci kaso bi dañ koy extradé moom la ñuy wax da ngay nekk ci kaso bi comme tey Bah Diakhaté bi mu nekkee prison ñu amaat ku plainte waat ci moom dañ koy génne yóbbuwaat ko central. enquêtaat ko dugalaat ko ci coppaat ko ci beneen dossier. mu xam ne bu toogee ci kaso bi dossier am ak dossier Diomaye ak Fadilou Keïta lañ bëggoon a boole. def ko dossier touriste terrorisme. ñu ne leen ñoom ñett la ñuy boole ay appel en instruction ak acte de terrorisme yooyu. léegi mu xam ne bu toogee ci kaso bi rek.